asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñu ngi leen di baal àq ñu ngi leen di baal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént saafara moo xam di ko jëfandikoo moo xam ñu koy bindal moo xam nga koy naan ak ci fànn yu wute waaye balaa loolu rek mbokk yi ñu leeral tuuti ci saafara baatub saafara ñaare olof mi ngi ko jële ci ashifa mooy saafara te mooy résultat garab maanaam jëfandikoo garab ba am ci ak wér loo wolof tuddee saafara bu dee ci lu gën a yaatu nag saafara mën naa nekk loo xam ne maddi lay doon maanaam garabi tubaab wala loo xam ne looy jëfandikoo la wala sax mën naa nekk li ñuy tudde al amaliyatu jirahiya opération wala sax nit ki soppi aw dundinam maanaam muy dundin woo xam ne moo koy jox tawat moo xam lu muy lekk la wala xam fi mu nekk la mu changer environnement wala changer alimentation ba yëg ci boppam ak wér waaye muy ak saafara wala sax loo xam ne ci xel lay doon li na ci sam xel nga toog ak nit koo xam ne xam-xamam màcc na ci wàll woowu mu soppi sam xel ba la nga doon xalaat ci ab safaan wala yu mel noonu mu dind ko ci sam xel lool it mën nañ ko tuddee saafara waaye mbokk yi bu ñuy wax saafara nag li ëpp ci xel doomu aadama yi li muy dem mooy ñaare bind moo xam mooy jàmm cim ndox benn lu muy sangoo wala lu muy naan wala sax loo xam ne dañ la koy jox ngir nga diwoo ko wala sax léeg-léeg du nekk bind mën naa doon looy jàng cim ndox loolu nag mën naa doon alquranul karim wala sax ay ñaani gaay yu baax yi wala léeg-léeg sax mën naa nekk lu ñuy tudde jat nag ñu wax ci tuuti bu ñuy wax jat dara wolof bu koy tudd mi ngi ko jublu ci loo xam ne lu wex nga jat ko mu lewet wala luy lore nga jat ko bam na nemm foofu la ko wolof jële muy jat gis nga ko ci ni ko xale yi defee lu ñu mel ne ay simbu nuru lu gaynde ñu koy jat bam na nemm loolu mooy fekk loo xam ne dafa wex nga jat ko bam lewet wala loo xam ne dala bëgg a gaañ nga jat ko ba mucc ci ab safaanam loolu la tudde wala di ko tudde jat léegi nag jat moomu ci boppam ay baat la yoo xam ne yu ñu ràbbale la maanaam ay baat yu ñu boole léegi-léegi nag mën nga cee xam dara ca la muy wax wala sax nga bañ koo xam nag la ca ëpp ndax bu dee wolof day nekk wolof yu xóot su dee weneen làkk lu mel ni pël wala soose wala bambara day nekk moom it seeni wax baat yu xóot lay doon jat moomu nag xam-xam la boo xam ne xam-xam bu yàgg la xam-xam bu yàgg la te boo seetloo gëstu tuuti da nga xam ne ci askan yépp la am moo xam arab la naar la ak mboolem askan wu mën a doon moo xam ab hindi la ñuy tudde indien yooyu yëpp boo demee ci seen culture am nañ xam-xam bu ñuy woowee jat mën nañ ko tudde neneen nag waaye jat lay doon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam mas nañu ko gaaral ay jat yoo xam ne day mocc jiit di ko ci laaj ba xam baax naam déet mu ne leen laa ba'sa bihi maa lam yakun fii shirkun loolu nekkutoon ay baati alquran nekkutoon ay baat yoo xam ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëggoon waaye dafa fekk askan woowee daa ko jëfandikoo ci lu daa faj koo xam ne jiita ko mat mu ne leen mën ngeen ko jëfandikoo ndéem weddi yàlla wala bokkaale yàlla newul ci biir kon takk bi nga ciy takk wala di ko ci am rek mooy
bu la leeree ni am na ak mooy yàlla gu ci nekk wala ay wax yoo xam ne waxi kéefar la waxi weddi yàlla la mu leer la nga bañ koo jëfandikoo. bu ci amul nag xam-xam la comme yeneen xam-xam boo xam ne mënees na ko jëfandikoo te it muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njariñ la bu mën a faj la lool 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 te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne man yastati an yanfa aqaahu fal yanfa koo xam ne mën ngaa dimbali mbokkam ci ak wéredi mu faju mën nga ko wala nanga ko dimbali. jat nag am na ay jat yoo xam ne ci alxuraan lañu koy tënk am na ci wala ñu jaxase kook alxuraan wala ca biir mu am alxuraan. danaa la ci indil ay yenn jat masalan boo doon mocc lu mel ne tooke bismillahi tooke rahmaani tooke rahimi tooke nday ak baay la te nday ak baay du lor doom. fi mu ne loolu moccuk tooke la goo xam ne ñaare boo ko ci moccee da ngay gis ni muy sedd wala sax nga def ko ay fas-fas jox ko mu takk te gis nga ne alxuraan lañ ko ràbbale wala tur yàlla. ba tey masalan boo doon génn bëgg a mucc maanaam di génn sa kër masalan jat gi bismillahi fii ma jëm rahmaani fii ma jugee rahimi ci diggante bi loolu jat la goo xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo. am na ci xeeti jat yoo xam ne sax day nuru ay saaga te loolu fi mu ne xam-xam la ndax ñaari foo ko fekk ci jat day tojtal wala muy gëlëmal wala muy dàq. am na jat gu siiw gu ñuy wax jatuk bu ñuy tudd jooraake moom it jat gu doy waar la gu gudd nag. am na boo demee ba fi muy waxee sikki njumtee ngir see man moom mbin ngaayan bataxum xum naa lu jóge ci góor jëm ci jigéen am bakkan tey nooy sikki nii mukki nii bul fas balaa kenn man ci man dara na fa baayam na jongal baayam fekk ndeyam dim jege maar. gis nga loolu wax jooju day nuru ay saaga te fekk boobu ay tojtal la yoo xam ne ay baat la yoo xam ne yu mën a dàq jinne la ci koo xam ne jindee ko jàpp na fa paaka jongal baayam fekk ndeyam dim jege maar. kon yooyu ay tojtal la jat nag xam-xam la boo xam ne xam-xam bu yàgg la nga xam ne nit ak jinne daa dañ ko seq ma ni ko jinne ma ne nga xam ne ñoom it am nañ seeni jati bopp léeg-léeg ci jëflante bi ñuy jëflante ak doomu aadama yi ñu xamal leen ko léeg-léeg it nit ki ci gëstoom yum gëstu bu yaatu mu dem ba mën a tëgg ay jati boppam ndax duñu wax na jat yëpp jinnee ko ci jinne la bàyyi ko déedéet bari na ci jat yoo xam ne nit ñi nga xam ne seen xam-xam fes na lool ci wàllu jat ñu yàgg ci am ci ak may dañuy tëgg ay jat yoo xam ne day nuru loola. moo tax xam-xam boo gis day am lu baree bari loo xam ne maanaam luñ ci mën a jëfandikoo la rawatina bu dee xam-xamu faj ndax jat lu gaaw la ci wàllu mocc lu gaaw la ci wàllu faj te it am na jat yoo xam ne sax dees na ko bind saafara am na jat yoo xam ne dees na ko takk am na jat yoo xam ne mën nga koy mocc noonu ëf ko am na ci jat yoo xam ne lu ñuy def ci ay pas-pas ci ay wëñ yu wute la boo gisee nag bu ñuy jat naa ne wutal wëñ gu ñuul gu weex gu xong loolu liñ ciy gàtt nga rek mooy melaw saytaane yi wala melaw tawat bu mën a doon ndax lu ñu tudde tooke bu dee day ñuul bu lu ñuy tuddee wëñ gu mboq nga xam ne mën naa nekk ngelaw ak lu ñuy tuddee wëñ gu xonk nga xam ne mën naa nekk dam yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne dañ koy boole ngir lu mu ci mën a doon rek nga ñu gàtt nga ko mën ko cee faj moo tax ma wutal wëñ gu ñuul wala gu xonk ak gu mel nangam
kon jant xam-xam bu yaatu la boo xam ne ñaare ku ko gëstuwul gëstu bu yaatu dëgg pour nga wax ci li ca gën a bari yow da ngay ñëw rek daat koy bëgg a weddi wala nga ñëw rek daat koy bëgg a araamal te fekk boobu sax xam-xam moo ci bëriwul ndax nit ki ñaare lu ëpp ci li muy wedd li ci gën a bari du ci am xam-xam lu ñuy wax annaasu a'daa'u ma jahilu nit ki ñaare li ci ëpp lu mu réere rek da koy daal di noono fekk boobu déedéet fiq du doxe noonu ñaare boo gisee ñi nga xam ne ay fuqaha lañ yu mag te ñaare géejuwun ñaare ci wàllu gént wala géejuwun ñaare ci wàllu faj ñaare boo demee la ca gën a bari ñoom duñ ci wax ba xóotal ko ndax ak seenu màndu moo leen koy may moo tax borom xam-xam bi waxoon ne ilmun xalilun yuhliku saahibahu maanaam ki nga xam ne xam-xamam dafa tuuti ci mbir gëstuwu ci ñaar li ci gën a bari lam cay wax mën na ko alak ndax day weddi loo xam ne boobu fekk boobu xam-xamam moom moo fa yeggul boo ñëwee nag li teqale ashifa ak addawa maanaam saafara ak garab am nañ ak wuute ndax boo ñëwee ci alquranul karim bi nga xam ne moom da ko tudd ci lafzun sarih muy leer nañ ci ay barab yu wuute am na ci barab yoo xam ne shifa la tudd ak rahma lëkkale leen ñeen ci barab yoo xam ne dafa lëkkale hudan wa shifa ñu taxaw foofu ndax loolu alquran wax ne day moom alquran ci boppam day gindee ba noppi day faj ñaari baat yooyu mu lëkkaloo fi ne yooyu boo ko nemmi ko yow mi nga xam ne yàgg ngaa faj ca am ci xibra da ngay gis ne bari na ci tawat yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw jàmbat la ko nga xam ne danaan na dem naa ci docteur def na analyse nangam ak nangam waaye gisuñu dara nga gis ni lu ci gën a bari boo ko joxee garab saafara mu sangoo ko wala mu diwoo ko wala sax mu suuroo ko ndax saafara ndax mbindum alxuraan des na ko suuroo jublu ci faj da ngay gis ne bu demaatee buñ ko xoolaatee dañuy daal di gis feebar bi kon loolu ni ko alxuraan waxee hudan muy gindi googu dana feeñ ñaare ci wàllu faj yow mi nga xam ne yàgg ngaa faj te am ci ak seetlu kon alxuraan wax ne ak saafara la loolu lépp mën na ko ndax loolu rek lim lay junj mooy alxuraan moom deesu ko jëfandikoo mu naax saay mukk ba ci tawat benn dana ko saafara wa illa mu nu ko mën a saafara daal dana ko saafara nag benn mën nga ko jox mu wér ca loola mën nga ko jox mu gindi ko ci ca loola mën nga ko jox sax mu jaare fa faatu fekk boobu raxma ji yërmande ji daf ko ci alxuraan ji ndax alxuraan boo ko joxee koo xam ne dafa tawat mu mujj ci biiram loola mën nga ci am rafet njort alxuraan jooje mujj ci biiram mu nekk yërmande borom bi subhaanahu wa taala kon yow li ngay nemme ko rek mooy saafara li mu man garab munu ko te lu garab man saafara mën na ko ndax li ñuy tuddee jaa fi taabir fi wasfi alquran bi annahu shifa bi siixati tankir booy xool alquranu karim baatib shifa yi ñu ci jëfandikoo yëpp nakira la ko def defu ko maarifa maanaam nakira la ko def shifa doo gis wala boog man gisuma ko mu jëfandikoo ci baatub shifa ashifa yëpp nakira la ko def loolu moo tax borom xam yi wax ne da yufiidul umum wa shumul ngir mu nga mën a xam ne lépp lay làmbo mboolem garab mboolem loo bëgg a saafara ci alxuraan mën na ko fa huwa yashfi min kulli maradin ayyan kaana nawo maanaam tawat jëpp la mën a faj ak bu mu mën a doon léegi nag kay xanaa la cay des mooy gëstu ko ba xam ko ndax fi mu ne li yéema mooy
fi mu ne ba amoon tawat nga bind alxuraan yëpp naan ko mën na laa bañ a faj waaye boo ci jikk woon benn laaya wala benn baat boo xam ne rek mooy faj tawat jooju moom bu ko naanee wala mu jëfandikoo ko wala nga jàngal ko fii saasi rek da ngay gis tawat jooju daal di wér. loolu bokk na ci sirru alxuraanul karim kon alxuraan lu ñu war a gëstu la ndax borom subhaanahu wa taala li mu wax ne bàyyiwul dara ci alxuraan kon bu dee ki nga xam ne day yëngatu ci wàllu faj loolu moom yaa koy gëstu ba xamal ko sa bopp wala borom bi subhaanahu wa taala baaxee la ko ndax bari na xam-xam yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu faj wala ci leneen ci ilham la lay dikkee maanaam boo bindee aya sàngam boo ko defee nangam ak nangam boo ko jëfandikoo tawat ji dana wér. moo tax borom xam bu ñu tuddee Ibnul Qayyim rahimahullah boo jàngee ci téeram boobu mu tuddee fi kitaabi ad-daa'u wad-dawaa fu wax na fa ne fa inna alquran kulluhu shifa maanaam alquran lépp alquran saafara la te borom bi subhaanahu wa taala wàccewul lu bàyyi ko ci asamaan lu mën a faj lu gën a matale ak lu ëpp njariñ ak lu gën a màgg ci dindi jàngoor lu dul alquranu karim kon foofu ab junj la ci jullit ñi ak mboolem ñi nga xam dañ koy jëfandikoo ngir ñu gën a mën a yaatal seenu gëstu ci alquranu karim ci wàllu faj ndax alquran moom bàyyiwul dara. kon mbokk yi buñ ñëwaat ak yow incha allah danaan waxtaan ak yow ci gént saafara ci yow mi koy jëfandikoo ak buñ la ko waxee lañ ca jublu ci gént ya ak ay saafara yu wuute moo xam am xas lay doon wala reen wala garab incha allah dana na ci may ay takk yoo xam ne nga mën koo jàppat bu baax a baax di ci mën a dimbali ko di ci mën a dimbali incha allah waaye loolu nag ci beneen jataay lay doon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi